bisimilah nu fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa waaw asalaamaaleykum waaw kay waaw yooyu ñuy wax de moom bari na ci yu ma dégg recette gi nga xam ne waa assemblée bi recette nañ ko signature kilifa yi diine yi l'islam yi ci Sénégal te si mun taxaa ne ca bopp ba ñu waroon a wate goo xam ne dañuy condamné loi boroom ñaari tur yi boole koog kii fexe ba du ba kenn du ko sañe déetu xel yaar yi ne dañ ko fiy tere ak wut ay daan yoo xam ne bii ku ko def moom la ñu war a teg ci sa kaw recette googu ko assemblée bi recette yi yëg naa ko communiqué bi nga xam ne ci turu sëñ bi la jàll nga xam ne ndigalul sëñ bi ci lañu ko bind xam le fi sëñ bi féete itam yëg naa ko mboolem kuy dund l'islam nag nga xam ne moom l'islam nga dund ndax l'islam moom mooy yoomi noona bil xëy bi mooy wob bi mooy yoqi maanaam salaata wa maa razaqnaahum yunfiquuna yoomi noona bil xëy bi nag ku ko def xam ne li yàlla diggee ci ko kuy wéy ci ndigalam ak li mu tëkkoo ci koy sotaxlu ay tereem rawatina ku ko tay rawatina ku ko féttéeru rawatina ku koy suuxat loolu ku gëm yàlla xam nga ko bu dee da ngaa tuddoo l'islam ba noppi te gëm ko yàlla dogal itam mu mel ne Sénégal aada yi ak diine l'islam ji ak ñi gëmul dara ñi ci bëgg seen bopp ñëpp bokk nañ dëppoo ci ni loolu moom civilisation sax nangu ko kon dafa mel ni majorité Sénégal bi 97% yi bokk nañ dëppoo ci loolu kon ñàkk mën a amuk loolu li tee mu am loola ku doon wax ca ka war a wax loolu nag yu bari la yoo xam ne bii mënu su ko waxee nee na nuru tënk ko waaye bi ci jëkk mooy ci suñ wetu bopp noonu murid yi yàlla doon la defal loo xam ni pays addina yi murid yi rek ko ci am mooy am force ak maturité force bi bu dee wàllum njub ñoo ci gañe ci addina bi maanaam ka murid lim am ci lu wëloore ci lislaam am ko ci nangoo tënku ci sarti réew ak fu ñu nekk jàmm ne fa camp bu toll noonu nationalité ci benn kuréel boo xam ne bii lu toll ni la ca murid mën a dox ci gëm diine lislaam ak neca ak jàmmal nit ñi amul ci àddina bi bu dee ci Sénégal itam li fi am njëriñ lépp ci matériel ak daraja ak mbooloo ak métier ci géeri ji ak ci géej gi lu mu gàtt 70% yi mi ngi ci loxol murid yi ci loo xam ne xel mu ko dégg mën na koo nangu kon nag dafay mel ni lu war a mën a tax li suñ bi bëgg mu tee am loola day mel ni ci nun la ne loolu nag buñ ko bëggee wax li ñuy wax fas def ba tóomaru dañ koy wax ba mu leer te suñ tuwaa tax Abdou Diouf bi mu fi nekkee bëgg na fee indi kilifa goo xam ne ci jeneen diine la ne indi ko Mbàkke maanaam bëggan koo indi ci réew mi suñu am laxat ni ko man moom ma réew mi waaye boo waxee ba mu ñëw fi Tuubaa moom na nga xam ni sa tànk doodu fi tege mbaa sa ndaw Abdou Diouf xam ne sëñ bi mooy Sénégal te ñàkk sëñ bi moom bu ko defee ñàkk na Sénégal te la mu koy gënee di ko jar ci moom waaye daan yu métti la ko ci waa réew yi daan waaye jaral na ko ko te war na ko koo jaral it ndax waa réew yi moom bu ñu lay fonk Sénégal tax te Sénégal moom bu ne suñ joxe see ba Sénégal bala ñooñu dootuñu la fonk ndax ñoom bu ñuy fonk président la ñuy fonk waaye duñ fonk population loolaa tax na ba ko manee dik Abdou Diouf ak suñu Saliou li ko tax a diis gann ba suñu Saliou mënul daa dellu ginnaaw ba mu fi indi gan googu defe naa 1992 la bu ma si jumut wala 91 si diggante yooyu ba mu ko waxaatee sëñ bi fàttali ne ko loolu nee na ko man ñi may siim laat ñëwootu Sëñ Tuubaa gi lu ci nit bañ rek na xam ne ba waxtu ba mu koy bañ moom ñoom bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk bañ ku ca dem itam kala fa wuutu loola lay wéyal
mu ne ko li Abdou Diouf wax sëñ bi ni ko ba loola kat ba ma ko sëñ daal di tere fekk gud ma signé kayit yi wii yoon nag dama ko signé ba noppi sëñ Saliou ni ko man daal li ma lay tontu foofu laa ci mën a yem réew mi nag moom ma ko waaye su ma ko moom dama lay wax ne bu mu fi ñëw xaw ma nag loo ko mën a gindi waaye du ko jar ci yow ba Abdou Diouf waxee ba indi ko fi keroog la mujj ma nekk sëñ bi ba ni demee kon loolu dafa mel ni nun ñi nga xam ne nooy donga yi ak suñ kilifa yi ànd ak sëñ bi ci lu sëñ bi woon ginnaaw ñëpp maasee suur la bu dee alal ñu suur ko bu dee personnalité ñu suur ko bu dee dara ñu suur ko kenn itam bañ a nangu ku koy defere kuy defere ñu gànt loolu ak sëñ bi bañ leen wutalu lay bañ leen defal avocat wala leen nañ defal rajo bi rek ba sëñ bi garawee ci rajo bi ñëpp wane ne moom daal kenn dutu wax ci rajo bi wala nga communiqué ba gouvernement bi dellu siwaat ma nekk sëñ bi ba sëñ bi wax nga xam ne ba sëñ bi waxee waxam jooju ba ni sëñ bi waxaatee ci màggal ga diggante bi communiqué mu dellu ba loolu nii dañ ci ko war a dellu si sëñ bi ñi doon ay doom ci moom ak doomi seex yi laxasaayu ci loolu nag yoon wa ci gën a gaaw dara jiituwu ci campagne yi ñuy def di def ay maire ñu tàmbalee ko ci bépp maire bu ñu xam ne lu sëñ bi bëgg assemblée bi bëgg leneen la assemblée bi bëgg la koo koy def bàyyi li sëñ bi bëgg kooku moom na ñëpp taxaw temm ci bu mu am kàddu ci dara loolu moom mooy xeex bu gaaw bi bu ñu yàlla yóbbootee ci assemblée bi itam ci député yi ñu fexe ba député yi nekkal fi Sénégal ba nga defee nekkal ab parti te loolu nag diggante bayaan yeeg seex njiiti daayira yeeg ñëpp maa si jublandoo ci nga xam ne loolu moom dañuy taxaw temm ci mu jug Sénégal maanaam assemblée bi moom faw député yi fa ne li gën a bari ci population bi dañuy soxla loola la ñuy def waaye ñetti nit juróom-ñetti nit nga xam ne lu ñu bari mutuñu fukki nit ak juróom mën a rejeté loo xam ne bii ñëpp xam na ne 70% yi ci Sénégal d'accord nañ ci loolu jaaduwul warut itam sëñ bi itam war nañ koo teg fañ tegan doomi Sëñ Tuubaa yi ndax seenu toogaay la toog te lañ leçon bañ doon wéyal la ñuy wéyal te ba ñoom bañ fay nekk kenn ñemewut doomi Sëñ Tuubaa di wax lu dara ñuy teel loola am te ñun sëñ bi nooy dooleem noo di la xam lewet na lool am na yërmande na lool waaye wan leen bët bu xonq ba nga xam ni li fekk li sëñ bi bëgg mënuñu koo def dabaatal ko duñu am ak jàmm ñenn penc duñu am ak jàmm benn sëriñ duñu am ak jàmm benn président daayira duñu am ak jàmm kenn ku yoral sëñ bi dara loolu ci suñu loxo la nit ñoo ko war a def te suñu toit dong tax ndax nag sëñ moom li mën lépp def na ko ñëpp xam na ne Sénégal diggante juróom-ñetti weer yi ñu génn bu takkut jërit bañ ko tudd ci histoire sëñ bi waaye demal nañ ba nekk ñaari sàppe yamal taxal jamaani ba ñëpp xam ni Sénégal li ki nar a tuuru ci dara yàqu ci àll kenn xamul nu mu toll te boobu ëpp na loxo yi gouvernement bi assemblée mënu koo liggéenti délégué général yi mënuñu koo liggéenti maire yi mënuñu koo liggéenti président mënu koo liggéental boppam ministère yi mënuñu ko ñoom ñëpp ñu bokk taxaw ci kaw xal ba ci sëñ bi waxee ñaan leen ni leen nañu ma may ñëpp dañoo daal di bàyyi lañ jàppan koo xam nag ne bu géej gi naree tàkk wala suuf si nar a tàkk fa mu toog lay toog du génn daal di wax ñaari di def kookee moo présenté suñu borom ci kaw suuf kaddum dañ ko war a jox dañ ko war a tollal na mu war a toll waaw waaye député yoo xam ni day mel ni ci parti la ñuy wéeru moo xam parti bu mag bi la moo xam parti pouvoir bi la moo xam opposant yi duñu xool lu amal njëriñ réew mi duñu xool leneen képp koo xam ne bii am nga baat ci assemblée bi wala nga am parti ci assemblée bi ñoom ñi njiiti parti yi war nañoo sonn ci loolu ndax car bloquant bi ba mu amee noonu la nar a def kaddu suñ bee tax nit ñi dellu ginnaaw nit ñi noonu ñi nga xamee ni bii bu leen gouvernement bi tooñee ñu dugg révolté ba ñu dellu ginnaaw ca la ñuy def diine yi leen ko war a gën a ñor ndax ñooñee di révolté ay doomi jullit lañu kon bu ñu nee sëriñ si déclaré nañ dara ci assemblée bi ñu rejeté ko war na leen naqari rawatina nag fii ñu tolloo ci ca campagne maire yi na ko ñëpp def mu yitte ba nga xam ni ñu mën a tee nekk ay maire yi
l'islam ji dañ ko fay nekkal 100%. bu ñu accès ci législatif yi ñu fexe ba bañati koo def nawet di ko def ci noor bi mu leer nañ te la koy tax am ñu def ko te ñëpp maase ci taxaw tem ci ku mënatee nekk député moom lu fa njëriñu l'islam li moom day jiitu loolu daal moom bu amoon ak yoon wuñ ko mën a jaarale rek léegi buntu feeñ ci war naa naqari ñëpp nag maanaam képp koo xam ne bii rek waxuma sax l'islam ak ngor waaye su mun taxaa ne mu toll ci Sénégal ak lim ci réalisé ak lim ci fay ci ay daay ak lim ci jokk ci ak bokk ak lim ci benn la mbooloo ak ni ko yàlla rusé ak fi mu ni mu dalee xelum nit ñi jaaduwut séatiram dem fenn di del si ci neen loolu wërta am kenn wër koo seetaan waaw man loolu dong laa ci mën a wax mënu ma ci waxaat leneen dara jiituwut ci moom dara ji ko yàlla jox ñëpp nangul ko ndax ñi gëmul yàlla sax bu si Murtala masaana dem bitim réew gëdd bi ko yàlla jox dañ koy def dañ daa yor parasol tiimali ko di dox ci taw bi te gëmuñu yàlla waaye dañu xam ne kii mësula itam ci àddina bi moo laaj loolu ndax